moom mbir mi ak gëm ne yàlla ma ko jaarale ci moom nga ràññeel leen ba yàlla bu yàlla jëmm jooju di jëmm jooju loolu la ñu tuddee ak tawhiid mooy ber yàlla. kon loolu mooy liggéeyu yonente yi seen liggéey mooy ñëw ngir xàjjale nit ñi yàlla mi yónnee ak kam yónni yàlla mi jaarale ci mbir mi ci loxol nit ak moom ma ko ci jaarale nga xam ne ki ñu ko jaarale ci loxoom ak ka ko ci jaar loolu mooy rôlu yonente yàlla bi ñuy tudd yonente yi nekk nanu te sab Nuux ak Huud ak Saalih ak Luut ak Shuayb ñoom ñëpp ñoo bokk benn wax buñ wax muy inni lakum rasulun aminun fattaqullaha wa ati'un ndaw laa yàlla yónni ci yéen ngir bëgg yéen ragal yàlla te topp ma kon cër boobu ci doomu aadama ci mbir mi nga xam ne moom lañ leen fokk moom ngay waxal mun la ragalal yàlla jaamul yàlla waaye nag jaamul yàlla te topp la kon ba tey nit di ci amaatu cër ci mbir xajale gi nga xajal nag diggante cër bi nit ci am ak la ci wàllu yàlla loolu la ñuy tuddee tawhiid suñu doon del ni yaa ayyuha alladina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum suñu borom moo digle yéen ñi gëm ngeen topp yàlla ngeen topp yonente bi ni ngeen topp kilifa yi yore seen i mbir waaye ba tey ràññeet li war a amaat foofu ci topp yàlla ban cadre lay doon ak topp yonente bi ci ban cadre lañ koy topp ak wulaatul umóor yi ñi nga xamante ni dañuy jël njàngaleem yonente bi jaarale ko ci yow fan nga war a yàlla ci topp yi façon topp yooyu fokk nit ki xaajale ko taw ci doog a mën a am mu dellu waxaat ci beneen aaya ni li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila foofu ñetti damaa'ir am na fokk nit ki xaajale bamir bi ci ne fam jëm fam jàll lan moo ci cër yonente bi ak lan moo ci cër yàlla xaajale googu ba mu leer yàlla di yàlla yonente bi yonente bi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu yonente ko wa tusabbihuhu bukratan wa asila loolu yàllaa ko xajale googu loolu mooy ak tawhiid kon xajale googu rek aqi yàlla ak aqi ku ñëw di la wan yàlla loolu mooy liggéey bi yonent bi daan liggéey moo tax mu yónni yonent bi ngir mu leer bopp ñun cër yi mu wàcce yi loolu yi moo tax mu wàccee ko ngir bëgg mu leer ci dëkk bi ngir bëgg leer la du dëgg nit leer ñu xam ne kii wane ak la muy wane xam ne kii wane ak la muy wane yonent bi dafa ñëw ngir wan la nga xam moom lan mooy ak cëram nga xam ne la mu lay wax waaye ginnaaw bu yonent bi ginnaaw bu yonente bi jàllee it ka ko jëlewaat ci yonente bi ñëw di la ko jot li muy wulaatul umur yi nga xam ñoom suñ ci xajale boobu rek saa ji wax ni mooy li ñuy tuddee tawhid ba dara du jaxasoo ak dara yonente bi yàlla jëkk yónni ngir mu régler ci problème boobu problème bu jaxaseeg doomu aadama mu ràññeetle ko ba lenn lu ci lañ jox place ka ci jëkk mooy Noox alayhi salaam Noox dafa ñëw fekk nit ñi jaxase ka doon woote ak la mu leen doon woo jële doyloo ci leen di tegtal ba jéemu ñoo jëf la mu leen doon tegtal ba noppi nag dëgër ca bopp wala dëgër ca bopp ba mu mel ni dañu leen ko mooñaale ñu ko jaxase ak seen loolu la ñuy jàng ci xisab nu wax bi muy woo ay nitam ci tawhiid ci wéetal yàlla ñoom ñu dëgër bopp ne laa tazarunna wuddan bu leen bàyyi wudd wala suwaan wala yaguusa wa yaquuqa wa nasra seen aliha yi seen yàlla yi bu leen leen bàyyi
loolu mooy ñu dëgër bopp rek ci li nekk ci Sahih Bukhari yi dafay wax ni tur yooyu turi nit ñu baax lañu wax wuddu ak suwaa Yaawuq ak Nasr dafa wax ne turi nit ñu baax lañu wax waaye bi ñu fi jógee seytaane moo ñëw déy seeni nit ni leen nañu wut seeni esthétique dañu wut lu mel ni seeni photo samp ko ci béréb yi ñu daan toog ñoom te tuddee ko seeni tur ñu def bañ ko defee tàmbaliwuñu rek di leen jaamu ci saas dañoo ko li wax ni lañ def leer na ci ñoom waaye dañoo dem ba ñooñu jógee ñeneen ñi ñëw wuutu leen fa seytaane tàbbal ci seen xel ni leen ñii ñu leen ci tegoon ngir jaamu leen ñu tàmbali leen jaamu kon jaamu fi li ko indi ci kaw suuf du rek luñ jekki-jekki bëgg lu baax ci lañ ko tegoon muy nit ñu baax ñu fi nekkoon ñu jël seeni esthétique teg leen ci ay béréb di leen xool ñeneen fa tegoon jóge fa ñeneen ñëw jaawale ak jaawale moo fi jàmm Ibnu Jarir nett li ni ñëw ñii alquran tudd ci suurat Nuux ay nit lañu woon ñu baax ci diggante Aadama ak Nuux lañ ci nekk li amoon ne yëpp ñu leen toppoon di leen roy waaye bi ñu faatoo seen àndandoo yooyu daal di xalaat ne te ñu woon a def seeni portale ndax ñu gën ñoo mën a xiirtal ci ak jaamu yàlla loolu dañ ci doon buñ leen fàttalikoo ñu gën ñoo mën a xiirtal ci ak jaamu yàlla waaye ba ñu defee seeni portale bàyyi leen fa ñeneen dañoo ñëw Iblis dugal ci seeni xel ni leen ñii seen bàyyi bi ñu koy portale bi ñu koy defee di ko fi teg nii dañu leen daan jaam gannaaw yàlla taw bi ñu daan am wërsëg yi ci ñoom ñi daan jaam moo tax ñooñu di ñaan ñooñu sàkk ñoom ay xewal ba far jaamu fi dem sax ci kaw suuf léegi nag ñoo bu mu ñëwee ngir di leeral ci loolu rek ñu dëggal ci bopp ba kenn mu dañ ko ma ne kon loolu benn la muy nit ku ñëw di la won yàlla nga jaawale ko yàlla moom lay wax loolu benn la ci yi fi indi woon ay jafe-jafe ci àdduna surtout jafe-jafe jàng mu def benn sabab suñu borom dafa def lu mu doon ci sabab la koy teg yéefar yi wedd yàlla la tax ñu wedd ko mooy sabab mooy xërëm ba ñuy jaamu waaw sabab nit ki dem wut suuf su baax dem wut ay jël de chair dem dégg ëkk dem wuti aw jiw la ca war ci poudre ak engrais lépp mu def ko ba nga xam ni bu lii mësaan am rek fokk nangam moo cee topp te mooy léppay baax yéefar bi nga yàlla sabab boobu mooy ak xërëmam bi mu jàpp moom waaye suñu borom toujours dem na bu ne muy leeral nit ki bëgg mu xam ne sabab bi ak ki nga xam ne mooy bind résultat bi dinaa boole ci sabab bi dañoo xamal ni sabab dafa am kum yam koo xam ne mënu ko wees ndax nit ni mu fabee jiw bi ba dugal ko ci biir suuf si rek jeexal na foofu la ma nekk di xaar waaw kan moo xar jiw woowu doom saal boobu wala doomu gerte boobu kan moo ko xar génne ca njabat lu tooy njabat loolu génn ba bënn suuf si génn kan moo ko def yàlla ñu leen kan moo def Allah faaliqul habbi wan nawa ginnaaw boo ko def doomu gerte ba dugal ko ci suuf génn nga ba def dara waaye yàlla moo xar doom génnee ca njabat lu tooy ñu koy jël hayya minal mayyit ba njabat loolu génn bët suuf si génn jamono bu ne nag tawhiid na loolu la suñu borom di jàngal ngir ñu bañ a jaawale ba ci sabab ñu bañ koo def mu doon ak xërëm bu ñuy jaam mu xamal la fa nga ca mën a wax ne la inna allaha faaliqul habbi wan nawa yuxrijul hayya minal mayyit wa muxrijul mayyita minal hayy zaalika Allah kon jullit mu ñu ko digal ngir tawhiid mën a leer mën ci ñàkk sabab loolu ngir dañu ko digal
waaye nag na xam ne sabab yi képp lay def waaye lay tax sabab ba am résultat loola dogalu yàlla la te yàlla leeral na ko ci alquran leeral boo xam ne leeral la xel du ko nattal doo nattal leen bi nga paree doomu gerte bi ji ko ci suuf la xar doom ba génnee ci njabat lu tooy du yow du ko jënd kon jullit na ko waaye nag bu sabab loo ba noppi it na xam ne lay sottal liy sotti yàlla la loolu mooy li alquran sax loolu nag ab muqaddima la bu ma bëggoon ñu jiital ko ci tawxiid bañ xam dëgg fi ñu jëm ak lan la yonente daan jàngale ak Sëriñ Tuubaa lan la ñu jàngal ñu door a dugg la kon ci mafhumu tawxiid ci biir njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak solo si mu am Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu njàngaleem tawxiidam la ci dëkk mooy daf koo teg ci kenn ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon njàngaleem tawxiid yonente bi ci xadiisu Jibril boobu ñu nekk bi te Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu nekk bi ko بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع يديه على فخذيه حديث بوبو Umar ibn Xattaab moo ko nag li ñu di ko tuddee xadiis Jibril ñu wax ne dañoo toog ci yonent bi benn bis am benn waay bu ñu tëll ñëw sol yére yu weex tàll am kawar bu ñuul kukk gis nañu ci moom jeexi ci tukki te kenn ci ñun xamu ko mel ni bi ñu ñëwee rek am nañu tuuti ak jaaxle ndax mel na ni gan la ba nag mel ni it comme jóge sëriñ bu ñëwee ba sukk ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ñu ko ah dootu nii anil islam islam da ko dëkk laaj lan mooy al islam yonent bi leeral ko ñu ko mooy nga seere ni yàlla rek ñu ko ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah di julli di woor di natt asaka aj mag mu ne ko lan mooy al iman mu ne ko al iman andi ko juróom benn ponk mu ne ko mooy al iman tu'minu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aaxir wa tu'minu bil qadari xayrihi wa sharrihi ma ne ci xadiis Jibril boobu ci la sëñ bi sukkandiku te dem bi ñu tuddee tasawudu sixaar ba noppi rek détail kon njàngaleem tawhiid itam daf koy teg ci sunna xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi nag ay détail ay leeral sëñ bi ci am njàngaleem ci tawhiid danañ ci dégg ni tawhiid daf koo xaaj ñaari xaaj bii mu tuddee ko tawhiidu takallum bii mu tuddee ko tawhiidu taarruf bu njëkk boobu muy tawhiidu takallum mooy tawhiid bi nga xam ni nit daf koy jàng fas ko ci xolam wax ko ci aw lan mooy tawhiid bi nga xam ni da nga koy xam fas ko ci sa xol wax ko ci sa lan boobu mooy tawhiidu takallum bu ko defee mu làmboo lépp luy melaw mat wu suñu borom yelloo nga jox ko lépp luy melaw manqué nga sëriñ ko suñu borom tabaraka wa taala tawhiidu takallum mooy làmboo yi tawhiidu taarruf mooy tawhiid bi nga xam ne da nga koy dund yëg ko da nga koy dund yëg ko te mooy wéetal yàlla ci ak jaam wéetal ko ci ak sofeel wéetal ko ci ak sellal wéetal ko ci ragal ko wéetal ko ci yaatal tawhiid boobu ñaari tawhiid yëpp nag dafay leere ci biir alquran du ne maa lakum min ilahin gayru kooku tawhiidu takallum tudd na ndax li ñuy xam ne di ko fas
waaye wa'budullaaha wa laa tushriku bihi shay'an mooy tawhiidu ta'arruf mooy tawhiid boo xam ne dañ koy dund yëpp ñaari tawhiid yooyu la sëriñ bi saxal ci téeréem bi ñu tuddee Masaalikul Jinaan moom la wax ne wa ba'du at-tawhiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawhiidayni fa awwalun takallumun wa saani ta'arrufun laa tunkiral bayaani tawhiidu takallum boobu mooy bi mu saxal ci li ëpp ci téere yi ma tuddoon muy tasawudu sixaar ci buntub al iman ba mu koy détaillé ak tasawudu subbaan ak mawaahibul quddus dama ci ñu gën a dolli détaillé foofu ci mawaahibul quddus tawhiid boobu mu tudd ci téere yooyu moom la ñuy askanale Abul Hasan al Ash'ari la ñuy tuddee tawhiidul ash'ari te mooy saxalal yàlla meloy mat yëpp suñu borom tabaaraka wa taala bépp melow buy teg ci kamaal mat rek melo woo na ko moom yàlla bépp melow buy teg ci ak manqué rek sori na ko moom yàlla tabaaraka wa taala waaye da di melo yooyu yëpp la ñaar fukki melo yi ñu tudd ci biir téere bi tuddee ko tawhiid ash'ari ñaar fukki melo yooyu ñooy ndeyu melo yooyu melo woo ca dàq rek day dugg ci waat ci biir ñaar moo tax ñu tënk ko ci ñaar fukki te ñaar fukki melo yooyu dafa tax ci alquran ci tekkal bu leer ak nag tekkale xel yu leer ñaar fukki melo yooyu mu séddale ko ñeenti cër la séddale ñaar fukki melo mooy def ko ak sifatu nafsiya muy benn ak sifaatu salbiya juróom lañ al sifaatul maani juróom-ñaar la al maanawiya ak sifaatul maanawiya di juróom-ñaar bu ko defee ñaar fukki melo yi moom lañ xaajaat ñeenti xaaj yi moo tax day wax moom sëriñ bi ci biir ay biyaade ma jàll ya allahumma inni nusitu laka fi hada al yawmi wa ba'dahu bil uluhiyyati wa bil wahdaniyati wa bin nafsiyyati wa bi baqiyati salbiyya wa bil maani wal ma'nawiyya wa bir rububiyyati wa bil asma'i wal sifat day saxalal yàlla al uluhiyya bi ma sëkk ak wahdaniyya bi ma sëkk ak sifatu nafsiya ak sifaat ak alwaxdaaniya ak sifaatu salbiya bi ak sifaatul maani ak sifaatul maxnawiya bu ko defee ñeenti xaaj yooyu moo waxoon léegi te mooy ak sifatul nafsiya mooy alwujuud alwujuudu hiya sifatu nafsiya allati laa yudrikuha al-mawsuuf biduunihaa tey def lu amut kenn mënu ko leer moo tax alwujuudu mooy jiitu mu doon benn melo bu beru li ñu tuddee ak sifaatu salbiya juróom lañu muy alxidam lay gis alxidam moom mooy li alquran wax ne huwa al-awwal wal aaxir awwal wal aaxir bu ko yàlla bu ko yonent bi firi dafa wax ne allahumma anta al-awwalu fa laysa qablaka shay wa anta al-aaxiru fa laysa ba'daka shay Sëriñ Tuubaa bi ñu firee al-qidamu dafa wax ni wa huwa qadiimun maa lahu bidaaya da ko ci ñamba wa du baqaa'in maa lahu nihaaya mu tolloo ak firi ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay wa anta al aaxiru fa laysa ba'daka shay kon al wujuud mooy ak sifatu nafsi sifaat salbiyaat yi juróom la mooy al qidam wal baqaa'u wal muxaalafa mooy jiitu gi yàlla jiitu lépp dara jiitu woo ko def gi muy def ba mujj lépp dara du ko def ginnaaw ak wóote gi mu wóote ak mbindeef yi ci lépp ak doyloo gu mu doyloo boppam ak wéet gi mu wéet ci ay jëfam ak ci meloom juróom lañu mooy ak sifaat ak salbi al qidamu wal baqaa'u wal muxaalafa wal qiyaamu bin nafsi wal wahdaaniyya
ñetteel bi mooy ñetteelu xaaju ñaar fukki yooyu mu xaaj ñeenti xaaj ñetteelu xaaj bi mooy al maani maani bu ñu ko waxee mooy ay